Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk dellu soon nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Deko di nuyu bu baax a baax Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Khadim Awa Ba ñu koy wax Gaynde Baara yal na yàlla sàmm ko te sàmmal ko njabootam mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko Mame Mbaye nag su fekkee wax naa leen li nekk ci sama xol dëgg-dëgg xaw na maa sonn ci moom te it wax dëgg yàlla xaw naa découragé ci ay mbiram dama jàpp ne mbir mii nga xam ne moo amoon diggante mi Ousmane Sonko jàpp naa ne Sénégal yi yëpp war na noo léegi nag ñu xeppi seeni bët xool li nga xam ne moom la Mame Mbaye Niang bëgg Mame Mbaye Niang dafa bëgg setal ab deram wala dafa bëggal Sénégal ab coono wala lan la bëggal Ousmane Sonko bala maa tàmbali damay wax ne Mame Mbaye Niang li mu bëggal Ousmane Sonko yàlla na ko yàlla delloo si ci moom loolu doy nag ñaan li mu yéene Ousmane Sonko ak di ko fexeel ak bëggal ko yàlla na dellu si ci moom loola nag mooy xam moom moo xam lan la man xaw ma lu mu doon waaye lim bëggal Ousmane Sonko yàlla na dellu si ci moom mbokk yi Mame Mbaye Niang dafa taxaw fii wax wala Ousmane Sonko taxaw fii wax ne Mame Mbaye Niang de waxal nañ ko ne ko am na rapport bu ko épinglé boo xamante ni am na rapport Ousmane Sonko ne wax ko ca lam ko ca wax man nag li ma jàpp ne moo ko ci gën a metti mooy nilaar gi ko ci Ousmane Sonko wax loolu moom metti na ko ne jàngul dara nilaar la ba noppi na am na rapport mi ngi nii liir ko dëgg la biñ demee ci yoon moom la jox dëgg ne Ousmane Sonko indiwul rapport dëgg nag bu fekkee dañ koo samp te moom mu bokk ci ñi ko samp ndax moom lan fal mu bokk ci état bi ñu ne leen saytul leen sunu dëggu réew mooy sunu àqu réew ak sunu yelleef mooy képp ko am àq ak lu mu néew doole na ngeen ko jox àqam na ngeen ko jox dëggam képp ko am doole ba noppi di not nit ñi lu mu am doole na ngeen ko dal ci kawam moom ñu boole ko ci jox ko fi ay ministère yu bari yoo xam Macky Sall moo ko jox waaye du askan wi sax Mame Mbaye Niang mu askan wi amee luñ ko benn kii ndax Mame Mbaye Niang laaj na fi mairie Dakar bii askanu Dakar taxaw ne ko doyoonu ci dénkunu la ko duñ la wooteel benn bi ci des Mame Mbaye Niang dama jàpp ne lii mu bëgg ci réew mi ak lii nga xam ne moom lay laaj àqam li mu nar a indi ci fitna dama jàpp ne nit ku am nijaay ci réew mi am fi nijaay ci dëkk bi jàpp naa ne lii waroo koo def bu fekkee ku fi am nijaay la bu fekkee nag am na fi nijaay jàpp naa ne lii ku fi am nijaay say nijaay duñ la bàyyi ngay indi fitna ju toll nii ci réew mi ndax li tax mooy loo xamante ni danga ko song ne procès la dangaa bëgg a setal sa der ñaata lan ci yàq ci alal ñaata lan ci taxawloo ci xëyi ndaw mi ñaata lan ci taxawloo ci li nga xam ne mooy sunu ressource mooy li nga xam ne mooy état bi wala Sénégal yi war na noo xëy man koo am muy ci wàllu njàng mi ci wàllu santé bi ci wàllu dem dikk banque yi ba ci dara loo xamante ni taxawul amul ñaari bakkan ñàkk ci ñaari nit ñàkk ci seen bakkan te lu ko jiitu ba ne Ousmane Sonko ñi ko ëppoon doole dañ koy yóbbu ca yoon ci 2021 ba ca mars ba fukki bakkan ak nangam ak ñeent ñàkk ci seen bakkal ñu ñàkk ci alal Mame Mbaye Niang mi bokkoon ci ne loolu du fi amati président Macky Sall ne loolee fi amoon du fi amati ñu jàppoon ne loolee fi amoon du fi amati ñoom la taxoon mu am duñ ko laalati ndax la taxoon mu am rek loola mooy woo Ousmane Sonko ci li nga xam ne moo di ci yoon dëgg la kenn bañut ko woo Ousmane Sonko waaye bu fekkee ne danoo xool ne lii ñu koy wooyee am na leneen lu ko nar a ëpp mu jur ko bàyyi mbir moomu moo gën Mame Mbaye Niang daal di dikkaat def pelantam
alal ju bari yàqu ci, ñaari bakkan wala ñett rot ci, mu dem ba yàlla dogal ñu jox ko dëgg, sénégalais yépp ànd ak moom ci dëgg gi, moom mu remercier sénégalais yépp, wax leen jërë ngeen jëf, sama sis jërëjëf, génn def conférence de presse ne alal jooju ci am duma ci laal benn dërëm, donge daara yi laa koy jox ak ñi ci faatut ak ñi ci yàqule te Ousmane Sonko tax mu yàqu. ma ne ko déet, dangaa juum Mame Mbaye, Ousmane kay taxul ñu yàqu, ndax Ousmane boo nekkoon retiré naa plainte bi, moom këram lay dellu dem toogi, benn mu toog di naan ataaya wala mu dem di fubali. gis nga ko yëf yi soo joxu woon itte ba nekk benn bis bi dafa dem di fubali, yow nga taxaw temm ne dina ñëw donte nangam. te Mame Mbaye Niang dama jàpp ne dafa xamul dëgg jëmmi doomu aadama. moom nag am na sécurité, am na ñu koy gardeel këram, am ministre la, am na ñu koy kii. waaw man laaj leen benn laaj, Mame Mbaye Niang ba mu dalee kii lii, ndax am na ñenn ministre de tourisme la, am na ñenn ñuy jóge bitim réew ne dañuy ñëw def tourisme Sénégal. gis Sénégal police yi foo jaar ñu takk der, waa réew mi sax mënatu noo dox seeni soxla, loola kenn dina dikk jóge ca bitim réew naa man damay dikk di visiter Sénégal. ñaata leen ci perte ci loolu, nga xam ne ministre am doxul, dara doxul ndax intérêt boppam. waaye ngalawaay bi ñu ko joxee dëgg, du yem ci dëggam gi mu ne day defaat deuxième méta taxaw ci télé yi, Ousmane Sonko du gor, Ousmane Sonko day fen, Ousmane Sonko du nitu dara. ban koy woosi bu njëkk ba nii la defoon, booba da doon làqatu di muuru di def nii. Mame Mbaye Niang daal sëñ bi wax dëgg si yàlla, su fekkee ñu ngi waxante dëgg, lii muy yan sénégalais yi nag ñëpp war na noo jóg yëkkati seen kàddu. Mame Mbaye Niang doone kilifa diine, ndax lii ku nekk xam na ni kilifa diine ak aada ñëpp ñaan nañ ko ci intervention, waaye amul kenn kum ci jox respect wala kum ci wekk ba jox la may la lii nga bëgg. te ñi koy ñaan ñëpp seen benn intérêt nekku ci, danoo xam ne lii fitna lay indi réew mi ñu ñaan ko. dama jàpp ne nag moom dafa yëgul bu baax a baax ne ab sénégalais la, yëgul bu baax a baax poste bi ko président Macky Sall jox, te mën naa am ñu ko gën a mérito poste boobu mi ngi fi. kon nag su fekkee dafa jóg nag ne dafa jóg pour jéem a yàqal ab nit, dëgg la am na, xañ na doole am na ko, am na fu mu ko yaakaare, waaye fu mu ko mën a yaakaare te paase ci yàlla, yaakaar jooju du dul dëgër. te nit koo yàq àddunaam mu yàq sa àllaaxira. jot nga sa àq lillaahi wa rasul, ñi ngi ci weeru koor, mayel nit ñi jàmm ñu toog, nga ne waat da ngay defaat appel ngir nàngam. man moo ko gisee ci télé yi koy invité damay mujj ma jàpp ne ma xam ne am na leneen lu bokkaat lu nekkaat ci biir, ndax Mame Mbaye Niang ku koy invité rek muy wax ci soxlay boppam, ittey boppam, lu tàmbalee ci boppam yem ci boppam, ittey boppam, protéger boppam, amul dara loo dégg muy wax. yow li la Sénégal nee nga am nga teraanga, xaalis bi dañ ko war a yokk ndax ni yàq gi toll. xanaa yàq gële kon ñuru la woon, yàq gële moo ëppoon fuuf 2021 te boobu nangami bakkana nga ca woon. yow sa intérêt bopp lu tax booba yàq googa moo gënoon a metti fuuf yàq gi. yàq gi amul genn yàq goo xam mën na ne Ousmane Sonko moom moo ko sabab. Ousmane néewut yàq leen néewut na, te yow fii nga taxaw ne Ousmane Sonko day saaga kilifa diine yi, day saaga kilifa aada yi, day def nangam. taxaw nga fii te loolu man mosuma koo gis sama génn, mosuma koo dégg. nee nga fii ku ànd ak Ousmane Sonko di kilifa diine àndu leen ci dëgg, xanaa loolu ak tooñ la. nee nga ku ànd ak Ousmane Sonko di tey kilifa aada àndu leen ci dëgg. Ousmane Sonko du wax dëgg, day fen, day def nangam. fen googu nga koy wax ndax da nga amuti doom. Ousmane Sonko du gor ndax daa amuti doom wala amuti yaay, ndax loolu nga koy waxal dëgg la. lii sëñ bi ku xam yàlla, xam ëllëg yomal xiyaam, xam la fa nekkaat, bala ngaa teg nit kàddu ci moom war ngaa kii. te it war ngaa dawal sa xel bu baax a baax ne xam ne lii dara jëru ko, daray àdduna jërul daray àllaaxira. lii ngay def dara jëru ko ci réew mi. dëgg la yow mën ngaa protéger sa bopp, doo ci loru, sa doom du ci loru, sa famille du ci loru, kenn du ci loru, waaye yeneen famille yi ci loru daal ñoom sa yoon nekku ci. bu nu noppee lan nga leen di jënde mooy naa leen jox xaalis bi ñu dàmpe ko. ndax fanweeri million, ndax 200 millions yi mën naa dàmp nit, ndax mën naa dàmp nit ku faatu. benn baaraam dong boo ne ko woon kaay ma daggal la ko, sama baaraam bii kaay ma dagg ko jox la 200 millions, damay bañ. ndax sama 200 millions sama baaraam bi moo ma gënal 200 millions, rawatina ku ñàkk ba kanam. te loolu lépp ngay sabab. dëgg la nag Ousmane Sonko mii ngay wax, Ousmane Sonko nii mu mel sénégalais yi ñoo ko créé, du moo créé boppam, waaye sénégalais yi ñoo ko créé. li tax ñu créé ko nag dafa am lu ñu gis ci moom. ba ñuy créé président Macky Sall ben ko créé ba mu demee ba jeexal nit ñi dañ ko fi bëgg a bàyyi,
wutiwaat keneen ñoo ko créé woon kenn créé wu ko woon ñi ko créé woon tey ñoo dem ba kii te dara nag tegu ko lu dul yéen ñi nekk ci ginnaaw Mame Mbaye Niang taxaw na fi waat ci alxuraan ne lii ñuy def référendum bi affaire ngóor jigéen nekku ci 3e mandat nekku te giñ naa ko ci alxuraan su ci nekkee du ma jàppale président Macky Sall pourtant démb rek bi ñu ko invité fii nee na président Macky Sall mën na doon candidat mooy sunu candidat yow alxuraan ji ngay génne wax dëgg yàlla ak fi nga toll ak fi sa waajur toll di imaam wax dëgg yàlla sonal nga askan wi nag wax dëgg yàlla sonal nga ndax lii sénégalais yi fi ñoom amatuñu sax tiitaanga ju rëy lañ na nit ñi nelawatunu lekkatunu naanatunu nga bëgg leen a teg fitna joo xamante ni lu nekk ci ma alal ji lu mu bari ban njariñ la am nga sa dëgg jox nan la ko ñi la ko jox remercier nga leen kin ko jox d'accord na ko doonte li ngay wax yoon moo la ko mayaati tamit ak waaye nit dafa war a am lu muy jomb ak lu muy jomblu lii su ma ko yëkkatee fitna dina ci am ay néew doole dinañ ci loru ñu xam seen yoon nekku dinañ ci loru man setal nan ma ginnaaw setal nan la ba nga set kay la ma la waxoon moo gën a yàlla yow xaalis bi da ngaa waroon ne benn dërëm du ma ko jël man li ma jublu woon ak li ma doon xeex mooy setal sama bopp setal naa sama bopp xaalis ba delloo naa ko mayaat naa ko Ousmane Sonko bu mu ma jox benn dërëm nit ñi nga koy jox dafa nga ne soxla nañ xaalis boo xam ne ay bakkana rot ala la yàqu nga soog a jot xaalis boobu loolu kan moo koy lekk ban nit moo koy dugal ci biiram di ko lekk ban nit mooy jël xaalis boobu di ko dugal ci biiram te ba jonni tey Mame Mbaye Niang li muy xënte woo di ko wax rapport amul waaye mën a taxaw ci ni mu waate ci alxuraan waat ne ba ma dalee dénk ba ma dalee liggéey Sénégal ba léegi mosuma lekkal benn dërëm bu dul sama dërëm sénégalais yi mosu koo waat yooyu nag suñu yoon nekku ci waaye yàlla mi nga xam ne moom moo xam lépp loola bis dana mas a taxaw ba xam loolu sénégalais yi dénkoon ak li nga doon liggéey loolu sa diggante suñu borom la waaye nag lii daal jëru ko moom wax dëgg yàlla ku ci am kàddu mën a wax ak Mame Mbaye Niang na wax ak moom fitna jii ñuy yee ci Sénégal moom wax dëgg si yàlla setal ab deram rek te bu fekkoon daa setagut woon ba léegi sax nga ne waaye setal nan ko jox nañ ko dëgg ñëpp xamandoo ko léegi lan moo des am na woykat bu ko fi lan lu des bëgg a toroxal nit bëgg a sànq jëfi nit bëgg koo xañ candidat ayca mbir mii de képp koo xamante ni yaa ngi ci ak ku la ci dimbali ak ku la ci kiiloo lépp lu ci jóge ci loraange wala jóge ci musiba wala jóge ci nattu loola bis dana mas a ñëw nga toog ak sunu borom bi du fàtte du dajjantu du nelaw mbir mii dana ko lijjantiwaat ndax lii kenn mënu koo yan aw nit teg fitna ju toll nii boo tëddee rek mën a tëdd nelaw ëllëg yomal xëyam nga dem rek waaxu mën a kii mbir mi demeewut noonu de yombewut noonu de ku jàpp ne noonu la yombewut noonu ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diini te yaatal suñu wërsëg may nu mujj gu rafet asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor